lu gën a yéemu itam mooy maanaam loxo bi yonent bi xam nga xareb Xudaybiya sulh Xudaybiya loolu sax du xare waaye sulh Xudaybiya ba ñu dañoo doon bëggoon aji ñu aayi leen Xudaybiya fañ defoon sulhu ba mooy accord ya foofa ba ñuy dem ñoom mat nañ junni nit ak juróomi téeméer loolu mi ngi ci sixa yëpp Buxaari Muslim ñëpp net la waaw xadis la boo xam ne ñëpp ci dëppoo xadis bi ñëpp dëppoo mooy ginnaaw alxuraan loolu dara gënu ko wér maanaam boobu sulh Xudaybiya boobu maa la ci yéema mooy dañoo def foofu ñu tolloon dañoo mujj ndox jeex amuñu ndox ñoom armée bi yonte bi ak ñi mu àndoon bëggoon a aji yàlla dogal nag waa maanaam saxaaba yi ñëw ne ko kat sëñ bi ndox mi jeex na te fii teen amu fi te ñu ngi ci àll bi mooy leen lan ngeen yor ci ndox ku fi yor dara ci ndox na ko indi ñu xool ay siitaat kenn ku ne mbuus gi yoroon benn toq ñaar dajale ko ba muy ab góox wala ñaari góox lu xaw a jege mu def ko ci benn bool dugal ca loxo ba ñu seen ndox mi di génne ci xarante yi baaraam yi mun leen kaay leen tànk gaa yi ñëw tànk duy seen i siwo ñi duy seen i baag ñi duy seen i kii ba ñëpp feesal ñii naan ñi jàpp ñi def li ñu daa def lépp loolu mooy wan fajaral maa un namir min yadi di takkarumi la Cheikh Ahmadou Bamba loolu lu yéemu la sëñ Cheikh Ahmadou Bamba itam ni mu doonoon yonente bi itam loolu lépp daa feeñ ci moom loolu foofu lay jeexale ndax waxtu wi jeena mooy ci njaareem ji Cheikh Sidi Ahmad wala ismu téere bi mu def tuddee ko al maqulaatu fil haadisaat wax na ca ne ci mas maanaam moom daa mel ne sax na mu waxee da wax ne ku wér kum xam net li na ko Sidi Ahmad wala ismu téere bi Cheikh Ahmadou Bamba la woon Mauritanie gee bari na fa ñoo xam ne mooy seen sëriñ ba léegi docteur Mouhamadou Ahmad Misk mi ñuy wax ab taalibe ma Sidi Ahmad Desi mu nett na ci téere boobu ne maanaam ab jataay la boo xam ne sëñ bi xam nga dara bu ma saa julli ci jàkka ji léeg-léeg mu jàngalu alxuraan waaye léeg-léeg mu jàng xasida itam bis boo xam ne dañ doon jàng xasida ki doon jàng di jàng jës bu te sëñ bi xam ngeen bu ma saa di jàng xasida fi ne du nangu kenn wax bëgg ñëpp ne cel di déglu xasida yi jataay bi kenn ñëpp ne na celaw loolu nag da ko daa diglu moom ba mu yóbbu ko ci xaal bu kawe léeg-léeg bis boobu nag Sidi Ahmad Desi mu nee na moom moo ko nedd ci téere boobu nee na sëñ bi daa toog di waaj jàng jës bu ba àgg ci wan fajaral maa un namir min yadi si takkarum yi di net li xew-xew bi amoon ci yonte ba ci loxo ba ndox may génn ci moom ñu jekkee seen fii sëñ bi ne ndox mi génn ci loxom nga xam ne bërëb bi dafa taaba sëñ bi sax jéem na ko laq dugal ci loxo yi waaye ndox mi mëne su ko laq dafa saawaan dugg ci gaay yi ñu xam ne nee na yuux yi tàmbali ndeysaan ku bari kersa yooyu bëgg ci woon feeñal dara Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu wax ji du jeex